أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيشها بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñi ngi leen di waxate assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene dikkati ak yéen ci benn secret boo xam ne secret buy jàppandal wërsëg la secret la bu baax lool te gaaw lool ci wàllu wërsëg mbokk yi ka annahunal yaaquutu wal marjaan bi secret bu yéeme lool képp koo xam ne lii di am daf la jafe wala di nga am waaye loo am day gaaw a génn ci sa loxo teewlal vidéo bi nga fexe ba def ko incha allahu rabbi suñ borom dina la suturaal bu baax a baax ci wàllu am gaaw na ci lool baax na ci lool bala ñuy gën a sori ci vidéo bi dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defee ci suñuy vidéo di la wax yow mi gan ci page bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp njariñ la te njariñ nag moom mu gën a yaatoo ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seetu ramlu à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 incha allahu rabbi foo man di nekk ne nañ la defal li ci xar gu leer nañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible laat na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 incha allahu rabbi ci jot ci ni mu gën a gaawe kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci gàttal rek njariñ yi nga xam ne garab gii di mus xam lamboo na ko garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax dafay dundal walax njaan dafay yokk kàttan bu baax a baax te amul benn ngaañ képp ku si tawoo mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allahu rabbi foo man di nekk di nga ci jot ci ni mu gën a gaawe kon mbokk yi secret bi leen indil tey mooy bi ka annahunal yaaquutu wal marjaan di secret bu yéeme lool ci wàllu wërsëg képp koo xam ne yàlla dafa dogal lii di am xaw a jafe ci yow fexeel ba bindi lii saafara bindulul ka annahunal yaaquutu wal marjaanu nga bindulu ko ñetti yoon boo ko mënee bindulu bu njëkk bi 175 muy adadu fidda bu ñaareel nga bind ko 174 muy amwaalu dunya muy yaa hayy yaa qayyum bu ñetteel bi boo ko mënee bindulu 66 fois muy allah ñett lim yi de mbokk yi boo ko mënee bindulu lii nga fexe ba wut tuuti sungufu or ak tuuti sungufu xaalis ak parfum bintul azwat nga boole leen di ko jëfandikoo waxtu wi nga xam ne jant bi mi ngi fenk mbokk yi lii képp ku koy def bu fekkoon ne ak am dalaa jëfoon faaw da lay yomb secret bu yéeme la lool ci wàllu wërsëg xam naa lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu